maanaam yaakaar ji nit ñi am dafa am solo keroog 24 mars ci ëllëg di 25 nit ñi bëgg lool fu ne ñu ma fay yónnee ay téléphone ak i message nit ñi bëgg àndal maa ngi ñoom mbégte ma waaye it man amoon naa tiit tuuti parce que mbir mi ni mu demee ak xeet bi na mu liggéeyee keroog ñu war ko cee delloo njukkal man gisoon naa ci ne yaakaar yoo xam ne ji jóge na ci am na doole goo xam ne gi man xawoon naa ci am mu tiit te li ñëpp yi wax mooy yàlla bu yaakaar ji tas yàlla bu yaakaar ji tas yàlla bu yaakaar ji tas te li ma jàpp yaakaar laa am nag rek li ma xam mën na ma yaakaar ne mën naa bañ a tas yàlla bu tas parce que ñii fii yàlla teg bu dee yoon wi nga xam ni moom la ñu jaar ba tax ñu mel ni man jàppale leen bu ñu ko wàccul yaakaar mën naa bañ a tas dama leen ko wax bis bu ne dama naan leen yoon bu ngeen jaar bu leen ko wàcc mukk lépp lu ngeen wax na méngoo ak li ngeen doon wax lépp lu ngeen jëf na méngoo ak li ngeen doon wax ak programme bi ngeen wax képp ku ngeen teg muy jigéen muy góor fu ngeen ko teg bu ñëpp d'accord li lépp ci xeetu lañ ne kii kat fañ ko teg war na fa war ne na ngeen doon exemplaire na ngeen doon ñoo xam ne ñi ay royukaay bu ngeen ko doole rek ñëpp dana leen topp la ca des mooy lépp kenn mënu koo wax am na yoo xam ne yi lu ci am solo la mooy reddition des comptes bii ngeen wax man dama cee wax a wax ba sama xaw te danaa ci delluwaat parce que dafa am solo nit ñaa ngi fi leen nit ñi xaar loolu ci la wokk parce que réew mi dañ ko yor boo xam ne bii dafa jéggi dayu 1963 ba fi Mamadou Dia jógee ba nëgën ni waaye rawatina 19 mars 2000 ba Abdoulaye maa ngi jégalu parce que xam naa Abdoulaye Wade am na ñoo xam ni am nañ yàq kii nañ ci moom waaye mënu ma ko bañ a tudd la daal 19 mars 2000 ba 24 mars 2024 li fi xew dafa jéggi dayu ci yàqu yàlla defal na ma ba may gën di ko ne dama fab sama bët teg ko ci réew mi ni ñu ko doxale yàgg ci bind yàgg ci wax sama xalaat li ma gis ñu def ko diggante 1er mars 2000 ba nëgg ne 24 ans yooyu ci doxalin wu ñaaw dafa jéggi dayo moo tax léegi bu ma déggee nit ñi lay wax dafa mel ni Sénégal le 24 mars 2024 la judd dafa mel ni Sénégal le 24 mars 2024 loolu rek la ñuy wax li 24 ans yii nga xam ne lu njiin njaaga ñooy njaag nit ñi waxatuñ ci dara loolu it yéen ñi nga xam ne yéen ay imam war ngeen ci bàyyi xel lool reddition des comptes bi wallahi yàlla defal na ma damay jàng ay rapport yi nga xam ne mooy corps de contrôle yi kuréel yi nga xam ne dañuy dem di saytu dama ciy gis lu dégg de imam dama leen nga wax milliard damay dem ba defee ne Sénégal yi xamuñu luy milliard 1000 millions la 1000 millions da ngay ñu ne diw inspection générale d'État moo ko wax wala cour des comptes jàpp na ne luubal na lu mat ñaar fukki milliards na ko yor topp diw jàpp nañ ni luubal nañ lu mat nangami milliards na ko yoon topp ay yooni yoon ma gis leen ñuy taxawal fii ma leen di wax ne danaa ko waxaat dañuy wax règlement de compte ak chasse aux sorcières waa lii ñuy def lépp règlement de compte la maanaam koo jotul dara nga kii ko rek bëgg ko sosal déedéet loolu mu fi chasse aux sorcières mu fi rapport yooyu muy ay firnde dañ ko war a génne wane ko nit ñi gis muy rapport de Cour des comptes muy OFNAC muy bu mën a doon defoon nañ ko ci mbiru mbas moomu am na woon nuñ ci génne nañ ko def pour lépp bu ñu génnee ne moo di ñag moo def lii ñëpp xam ko bu ñu ko jàppee ëllëg kenn du wax règlement de compte ñu bañ a bàyyi kenn ku def amante kook yoon amul benn sikki sàkkane bu ñu ko defee te ñoom seen boppit ñu ne Ousmane Sonko ne nun kat lii bu ñu ko defee nit ku bokk ci lu ko ci def noonu lañ lay def bu ñu ko defee noona amul benn sikki sàkkane néewuma dana dañ waaye njublan gi gergeer détournement de deniers publics amul benn werante ne dina wàññi
loolu moom lu wér a wér nañu doon ñoo xam ne ñi ay royukaay la ñu doon na seen jëf méngoo ak la ñu doon ku def naka sudul noona na nga képp yoon na ñëpp yem ci yoon waaw bu ko defee rek tubarkalla ah manees na cee am yaakaar parce que yàlla wëcculu li nga ne yàlla am na lu nu tegal loo xam ne lii lu leer yàlla defal nu sutura xéewal yu baree bari xéewal yi fii gis nga boo fekkoon ne am na njiitu ñu jóg 1963 ba nag amuma benn sikki saaka ne tubaab bi dañuy jóge fi di ñëw fii billaahi wallaahi taala yàlla may nanu ko ci ndox may nanu ko ci suuf may nanu ko ci nangam may nanu ko ci nangam may li nu yàlla defal ci xéewal kenn xamul lu mu toll sunu problème mooy njiitu jub yàlla na yàlla jubal suñu jub. léegi bi may ñëw maa ngi dugg ci benn taxi chauffeur ba moom xam naa ne anta gaa yi moom comme kontaanut moom dama dégg mu wax damaa dem mujj ma noppi ma xam ne su ma waxee ab xuloo lay jur te du ko jaar ma mujj noppi xam naa daal mel ni na mun a Macky Sall waaw na mun a Macky Sall ndax daal nee na daal barke dañ ciy teg loxo barke dañ koy gis xaw ma lan ab liggéey bu amee résultat rek gis dañ ci mën teg loxo te ñuy gisaguñ dara donc honorable tout est priorité nit ñi xiif nañ nit ñi sonn nañ mais nag Makhtar wax nga ko liggéey bi pour mu àgg fa mu jëm nekk lu mucc ayib il faut nit ñi patienter tuuti parce que yàqute bi bari na te révolution lañ door révolution day yàgg day metti ci commencement bi surtout bu vision bi leeree fit wi nekk fi il faut nga tànqam lu tuuti donc loolu ñu ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla dimbali ñu defal tawfeex ñoom la yàlla teg seen loxo ku ñu bëgg a nommer la ku ñu am ji yaakaar parce que ñoom lépp mënuñu ko def il faut ñu am ku leen jàppale muy ministère yi muy directeur yi muy et cetera ay collaborateurs li alxuraan wax nañu ci gën a bàyyi xel jàpp naa ne bàyyi nañ ci xel PCA wax na ko léegi suñ mag ju baax ji moo di ñaan ñu ngi koy ñaan yàlla wér alors jàpp nañ ne kuñ fi teg ku nekk di ko liggéey loolu lañ ko jox mën na ko loolu nañ ci gën a bàyyi xel inna xayra man istaajarta alqawiyul amin Maxtaar am na lu mu ci wax li tax liñ lay jox nga mën ko pare ragal yàlla baax ci ki ñuy dénk réew wala ki ñuy dénk responsabilité dama am suma benn xarit bu nekk Dubaï def na fa 25 ans jëm 26 ans ci ren jàngee fa màggee fa am fay collaborateurs yu kowe lool nag ci ni ma ko waxee avant régime bi moom dafa am cabinet di collaborer ay directeurs de société yu mag a mag ci biir Dubaï ak Arabie Saoudite li ko wër alors mu ñëw def Sénégal def ay démarches ci régime boobu ànd ak ñaari kilifa pour ñu dem toog ak ay kilifa pour ay investissement ci réew mi ñu dem toog ba d'accord ci 60 000 logements yu ñu war a tabax xam naa jàmm bu doon tey ñu ne jàmm ñaajo yaakaar naa mu nekk milliards yu bari waaye mbir ma fan la yàqoo gars yi dañoo bëgg milliards yi nga xam ne bi mooy tabax 60 000 logements yi ñu jox leen ko enveloppe bi ñu ko saytu ko seen bopp gars yi na non ñoom dañu ñëw tabax ba pare ñu xool nu ñu koy doxale gars yi ne daal enveloppe bi dañuy teg suñu loxo sinon mbir mi yem fi gars yi noonu la geddee ñibbisi xoolal 60 000 logements ñu perte ko parce que gars yi da leen bëggoon jox ko ñu jox leen enveloppe bi suñ ñëwee ñu jël ci li ñuy jël door a commencé liggéey bi am na sax yeneen ñu mu ca teg ca nañ fa nekkee woon loolu la jarul ñu ci sori yàlla na yàlla jéggal leen ko bi ci des suma mag professeur Momar alors li may dénk ñi li ñu leen dénk bokk na ci mooy ñu yomba jot waaw ñu ak si ñoom xaw a jafe yomba tuuti tëju bi dafa ñu bañ a tëju waxuma tëju nañ de mbokk jullit ñi wax day leer ñu bañ a tëju maanaam gis leen na yomb tuuti ndax mbir mi ñoom ñoo ko bokk ñun ñëpp mënuñoo nekk ay ministre ak i directeur mais ñoo jàngandoo ñoo màggandoo ñoo bokk lépp te ñi ay xale lañ donc war nañoo mën a àgg ci ñu mbërul jafe dafa am suñu benn mag boo xam ne bii xaritu imam Fadilou Tall la ñu koy wax Souleymane Diop ñu ngi États-Unis moom njabootam depuis 10 ans mais Kuwait la jàngee màggee fa doon fa jàngale ci université bu xëy na xam nga ko mu mar Souleymane Diop dëkk Linguère Souleymane Diop révolutionnaire la mu ñëw Sénégal loolu jamonoy Ablaye Wade la bëggoon na gis ay kilifa ci réew mi xëy na ay investissement wala ay pexe mbir mi tëj ci rek mënu gis benn directeur
kuñ ko yabal rek dana def une semaine 10 jours 15 jours ba mu découragé mu mujj nekk lu wax saaga Sénégal mu ne fii du am réew mu ne Kuwait bu ma jógee prince bi boo ko bëggee fii une semaine mën nga ko gis ma ñëw Sénégal ab simple directeur mën na ma ko gis donc sori bi nañ ko jafe ga ba mbëpp gi baaxul te nañuy consulter ñu mel ni nitu diine yi nag da ngeen politique da ngeen ci xaw a dellu ginnaaw tuuti man votre implication ci mbir politique xeeb naa ko xëy na mos naa ci waxtaan ak Imam Fadul Tall ma baal mais les religieux les gens qui se disent des religieux nitu diine yi imam bi politique di ngeen ci war a gën a amaat beneen jéego bu ngeen war a def tim ci kanam xam na réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk réew mi mënuñu ko defar ci diine amul ci donc bëgguma xaabaabal de trop mais donc beneen bi mooy ñun ñëpp nañ jëg li ñu wax ay citoyens lañ waruñu nekk des citoyens simples mais dañoo war a nekk des citoyens acteurs lépp luy doxal réew mi ñu jàpp ci suñ participation bokk na ci man de ñi nga xam ne bekk nañ ay directeur ma xam leen am ak ñoom tuuti relation ñi nga xam ne nekk nañ ay ministre ma xam ne amee tuuti ñoom ay relation léeg-léeg ma am lu ci 10 mois yi lu xew ci réew mi lu ma ci xalaat ma woo kenn wax ko ne ko lii laa ci xalaat wala ma bind la SMS ci WhatsApp envoyé na ko lii laa xalaat ci bëgg donc nit ñi bu ñu leen seetaan ñoo bokk réew mi na ngeen ci jàpp bu baax yéen a leen jàngal seen kanam lañ màggee seen i xare lañ seen i dongo lañ donc réew mi nañ ci jàpp nañ impliqué ci wàllu politique def suñu di wax suñu xalaat di bëri yu mel nii xalaat yu mel nii war nay jóg ndax mën na am ñu ngi suñu biir honorable la ngi ni toog am na si yoo xam ne bii mën na ko jottali ak suñu mag El Hadj Modou Niang donc réew mi daal ñu ngi ñaan yàlla def ci tawfiq mais am nañ yaakaar bu baax nag vraiment am nañ yaakaar parce que ñii boo leen jegee da nga gis ni ñu baax lañ wala xëy na du ñëpp waaye ñeen ci jot a toog ak gis naa ci ñoo xam ne ni baax nañ sell nañ am nañ écoute am nañ yar yal na yàlla defal lañ